assalamu alaykum mbolo mi ñuy sétane fi ci Elite Media ñu del ci wat ak yeen ci seen programme Gambie sunu rew waxtu bu nek nak lañ ko baxo di defé di leen wax rek né Gambie sunu rew mom lepp la umba waye réré wu leen bir jamono yi ñu tollu ñu ci jamono politique ku nek nga samp ndëndam waaw fas yene jongante waaw jongante nak fa ak ré lañ ko tamo té loolu lañ ci djublu ba tax ñuy fekke kiri political parties yeb di waxtaan ak ñom ben par ben bi nak comme limay wax rek tungu ne du tew ñuy natal kiñ set ci dinañ ko laaj turam mu wax ñu moy kan parti bim saytu mom mo fay lan ñu doora xus nak ci biir waxtaan bi señ bi assalamu alaykum dalal ak jamm alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh señ lami bi nuyu kepp ko xamne ngey setan Elite Media di len santa di len gërem bu baaxa baaxa baax de am bekté ak contente tew pour tew rek ñu def waxtaan ci laaj ak tontu di wax né man may Doudou Dia don député spokesperson ak director of media bu parti APRC manam ku yor cadre du parti bi ma toftal ci mom wol ba tekku tam don ki nga xamne lepp lo xamne walu jawaji la ci walu jokalante man may kiko yenu may kiko jité kon di len jajeufal bu baakha baax ah jerejeuf ñoko degandor comme ni ma len kay waxe koku moy Doudou Dia di député spokesperson bu APRC ba paré APRC lepp lo xamne mo wa jëm ci jawaji ak yoy non manam xibar yeb ci loxom la nek ah su ko defé nak dañuy xous comme ni ma len ko waxe won Gambie sunu rew fi ci Elite Media jam rek lañ bëgg ta dañ gis ne Gambie dafa wara nek ben ñuy laaj nak fim nek ni suñu laaj ci bu ñëk Doudou APRC ñu ne deena ñi ne amatuñ dara ñi ne APRC amatuñ ñëriñ social media bi lu nek mu koy wax yeen fan ngeen tollu fim nek ci preparation ni 2021 election ci di décembre jerejeuf lolu am solo torop xamna ne dama def faral di wax ne politique yi Gambie su ci APRC bokku du neex ngir fuñu bari fuñ tollu rek ñun lañu gestu lan lañu liggéey lan moy suñu taxaway ci lan lañ tollu liggéey bi yagana yëngatu bi yagana tibi jamono yi nak xamnañ ne ñetti wër rek mo ci dess pour sani carte nañu ko wax ñenen way wëri décembre duñ ko konté ngir ñenen téli fan bi lañu wara sani carte té yëngulum reey reey daf dé taxaw lu tollu ci ben fan bala sani carte kon dinañ wax né wëri décembre ñaari fan lañ cey am ñettel bi nopaloku ñenen tel bi sani carte lu ñoo liggéey jamono bi moy li nga xamné mom lañ démé won congrès né APRC back to state house manam dinañ déllu waat fi nga xamné moy kër bu mag bi bu ñepp di ut APRC liggéeyam jamono bi lim senti ak limo jublu yépp moy pour déllu waat state house té bu soobé suñu borom loolu dina am ah jërëjëf kon ñoko déggandor Doudou Dia mu né ñom seen liggéey bi yépp moy APRC back to state house xamna né nak dina yéme waye Doudou ñuy xuss ci waxtaan wi batay wa yeen parti bu amot xaaliss parce que fo tollu ñu né APRC dañ ci seen alel yi si seen moto yi waaw ba pare yeen ngeen bëgga delu wat state house ndax lool dina yomba ci ñaari anam lañ ko waxé won né ben ñun ñoy nekk di king wala king maker okay. manam suñu waxé né ñoy king moy dinañ taxawal nit jongante ñu am dam dem state house di king maker nak moy ñun kuñ boot rek koku moy fan ken munu ta duga state house bayyi ñu gannaaw ñun fuñ bokka su boba ñoy duga state house nam degala parti bi lim soxla ci xaaliss li tax ñu ne xaaliss am ko waye lim am danaka nañ wax ne bari wut pour muna taxaw ne dina laaj rew lolu mom am nañ jafé jafé bo buga nañ ko garal ne net ki lu bari do ko noba wala wax lu am liñ soxla pour gis ne dinañ mëna taxaw wala dem ñu kena wala ñu jité lo xamné waru élection la lolu parti bi amul ko jamono buñ tollu ni nam si son nañ suñu account ci coalition government bi dégg ci sen tanka li nga xamné moy suñu ay moto ñu jël ko ci ñun mota bi nga xamné parti NPP jog nañ ne buga nañu liggéey ak APRC ñu ne
wala dara di am amna lu nguur bi jëlon ci ñun lutax ñu ne nguur bi ñom seen jiti parti moy président bi tay liñ jëlon ci ñun nak nañ fexé dello ñuko jox ñu suñu xaaliss jox ñu suñu moto ñu doga gis ne ñor na len pour ñu mëna taxaw liggéey ak ñun yalla def na lolu amna lu tollu ci 3 millions jox nañ ko parti bi accès gud nak ci exécutif bi way mu ci committee bi nga xamné ñom ño nekk ci walu jokalante bi ak yenen parti ñu ñoo wone negotiating committee jox nañ ñu tam moto fukki moto jurom ñaar mum fi ñeta yeksegu kon li moy li nga xamne parti bi lol la jotagum ci jamono yi way committee bi la yebagum lu baña yaaga dinañ ñoo def presentation ci national executive committee su boba ñu ñu tam égalé ko ci doomi parti bi ñepp gis ko ñepp yegg li nga xamne lol la committee bobu doon dox kon su ko defé man kon su suma gis gis wala suma ki kon lima doon ñu lima doon am xel ñaar ci social media bi kon dafa melni kon deug la ndax deug na ci social media bi ñu né NPP APRC colette nañ ba paré anden yep taxaw na ta ma ngi doon wax né comme parti bu amul xaliss kon bu ngeen joté 3 millions ak juroom ñaari moto mu dess ñetta manam kon yeen seen liggéey dina xawa yomb wayna xam nga coalition dafa am lu ci dé nek man damaay wax né nañ leen ñuy gis Gambia motax ñu né Gambia suñu réew bu ñuy gis suñ bopa ya ngi dégg bu baax légui ci kaw lolu lima bëggona xam moy seen waxtaan fim tollu ci li ngeen ni nangato because nit ku ñuul dafa bëgg nguur suma wax da fay leer nit ku ñuul dafa bëgg nguur ba taxna so ñëwé ne ko suma ñëwé na la dudu ja nañ benno ñu amé ñu dem ñu jël réew mi da ngay taxaw né wa suñ benno é kon man may jitu mané la dédé man ma wara jitu ndax yeen problème bu non NPP APRC nekkut fa a jerejef lolu amna solo pour jeka wax rek ne coalition bi desna sorte gut ci waxtan lañ neka danaka waxtan bi sorina wala mën nañu wax ne li ci dess bari wut way desna muna neka ngir su sorte rek ñu dinañ dox tanka yoy te dinañ ko yeglé ñepp yek ci ñu won len lana tax ñu def ko ak lan moy suñu taxaway waaw si walu NPP APRC amuñ ci jafé jafé ci kan mo wara jik ngir bour ken du ko ne jogal ma tok njit doko yekati togom ne ko man may tok lolou kepp ko xamne kumben government la moy ki fa tok be pare so bugge bok ak mom liggey faaw nga bok ci ganam waye waxtani coalition emul rek ci parti APRC ak NPP amna yenen parti yo amne yaga na ñoo waxtan ak ñom waye li jafé jafé bi moy kan moy jité wa ku nekk dal bu gana gis ne mom moy jité misal so ñew ci APRC dañ la ne ñun ñofi opa ño gëna bari amunuñ la bayyi nga jité yenen parti li ño gis moy yeen nekkon gën ci nguur légui di ngeen wara may ñun tab mëna tok ci nguur so fi la d'accord mën ta am ci gannaaw amon na jeflante bi nga xamne mu don am même digante GDC ak APRC jamono yi nak taxawna wa jafé jafé bi moy kan moy jité ngir GDC dañ gis né ñun dañ nekkon ci nguur té ñom luñ gom moy ñun suñ nit ñi ñu ngi leen di ñaaka ñu ngi dem ñom ñu ngi liggéey ñu ngi am ay nit kon ñom ño wara jitu wa ñom li moy seen gis gis té mënuñ ci jubo mo ta digante bobu a waxtani mu ngi taxaw ak jamono bi na ok si kaw lolu ma gis ñu né ki nakala waji tudati way ta nekkon GDC docteur Sabel dedet bacheli bacheli mom tamit ma ngi deg ne yeen ak doon waxtaan ak mom ndax nangato ngeen wala nangato wulen ko ma ngi deg ngay wax ne amna yenen yu dut NPP yu nekk ci sen kini sen pipeline bi ngeen ni waxtaan pour ñu koler mu melni kon APRC liñ narangem ba beuri na lool wa lolu pour ma gën ko leral xalaat la bo xamne dafa ñewon ci man ben validation workshop buñ amone ma gis ne gab di Gambia Action Party bu honorable Moussa Ali Bacheli GDC la génné sos ma gis ne GDC APRC la génné soso kon lepp dafa melni ben kër la xajaalo mo ci am lutax buñ ko dello wat mu don ben dina nek dole pour ñun momé xalaat bobu ci Moussa Ali Bacheli la ndieké ma dem fekki ko kéram ñu tok waxtaan mu na ma li dé xalaat bu rafet la té man d'accord na ci mom sax ci xalaatam mu né nañ ko tuddé unity government buñ wax coalition nañ wax unity government ma joggé fa dem ci honorable Mama Kandé tok ak mom ñu waxtaan joggé ci mom man mujjé suñu parti leader de honorable Fa Bakary tok mom jaata mom tam mu né amul ci ben problème ni la yefi tambalé ñu sos ay committee ñetti parti yépp ñu am chairman bo xamné bokku ci ben parti ñuy dajé di def ay waxtaan waye ci biir waxtaan yi nak dem nañ dé mënu ñoo d'accord
ci ay cadeau te lepp lu ci oppa moy kan mo wara jité danaka fala jafé jafé bi nek comme li nga wax ci gannaaw rek lay diggal nit ku ñuul dafa bëgg nguur te ku nek bopam la gis ya ganna diko wax né ki fi tok suñ ko fi waré jëlé ñun ñepp fokk ñu nek ben ñu gis réew mi do gis sa parti wala sa bop way nañ gis réew mi moy lan da ngay nangu ko la jité wa so hene ken duma jité kon yowi do jité lolou jambi warna di ci bay xel te yagana di wax ne ku nek tok foga sa den ak fi tok moy yekali rek ci limo laaj wala ci limo out parce que ñu ni neen suñu déggewul rek lolou dolem la mom te ci jamono yoy lañ tollu nga am nañ ci jafé jafé ci kan mo wara jité su ko defé Doudou Dia social media bi mom mu ngi tass lol ndax Doudou Dia amna audio bu lik man nak audio bex deglo guma ko way degna ci social media audio bu lik Doudou Dia ni Doudou Dia daf ne da fay baye APRC Doudou Dia da fay fekki ki audio bi lik nak mom nit ñang ci wax rek mënu ñu xam ndax mënu nga ñoo may ci audio bi lik lan la jerejeuf lamine lolu amna solo mën na xne bi moy ñaareli yoon ñi ngi wax ne dama am audio bo xamne senna na legna jallana biñu jekkon moy Hadji Sawane mo gennon Sawane wala Suwane nek UDP ne man dafa am kuma don waxal koku daf ma record ma wax ci cadre yu bari mom gamé audio bobu man nañ tek audio bi adina bi yeb deg ko waxon sason na len li wa betay gis ma ñu sédalé ko mën na am tam dañu xaar be election djégué jamono campagne ñu tek ko waye lima wax ma junjju ko mané waxtaan la man ak nit buñ dok man suma wax kessé ñu génné ko kon nit ñi duñ xam waxtaan bi lan moko la laaj ak tontu la lu bari dafa am luñ doon sé xassu digante man xamna kan la doon waxal waxtaan na ak koku mu waatal mané mom recordul ma té bima ko kolé di ko laaj ndax moma record man tam man ko record ma ngi dencha lolu tek ko di xaar ñaarel ma buga digeural ne man gisuma luma ragal politique ken jangalut mako deka bi fi ken taxaw ne moma jangal politique man lima gesto lima jangal moy li ñu wax world politics luy doxal politique adina kon politique gi gambia jafé wut ci man lima def mun nako ñame nako dune dama baku foga sama dina dedet lima def ci politique mun nako te ñame nako te gisuma luma ci ragal man len na rek lay ragal moy wax lu lu tega te lima bëgg leral moy leppaluma wax ci téléphone nit call ma so bëgge record ma ragaluma mu gëna leppaluma nit yone whatsapp voice ma tontu ragaluma mu gëna man Doudou Dia suma bëgge waxtaan ak nit bëgguma keneen dégga ko dama la fekki sa kër wala nga ñew suma kër wala mu am fuñ dajé ñun ñaar ñu waxtaan lolu bëgguma mu gëna waye lig lig audio man mané dara ligu liñ amé tek ci nañ ko fegnaal nañ ko pilé ñep dégga ko ñaarël bi moy Kër Fatou ño binda né dafa am lig audio ñom jot nañ ci té ki leen ko jox wa APRC la bobu tam mané nañ ko tek man leppaluma wax dina gëné né mako wax gisuma luma ci ragal su féké né nak amut tam na la né amut man awma luma délu gana té ñu bari liñ japp ay dañ ma record man media moy suma liggéey loolu la jànga jàngalé ko ci juroom ñaari at kon xamna lan moy media ragaluma ci dara ñu bari ñuñ fokk né amna luñ am pour man tam amna lima am pour ñoy nañu suñ ma kolé sax xaméw ma sa nombo wala am xel ñaar dama ko dé screenshot ma déncha ko dama am nak private number bo xamné mobile bopam la lu bari lu ma liggéey fala ko dé déncha iPhone la té luma dé backup ci iCloud account la nek fuma munti nek ci adina fuma mëna tok dina ci mëna jot kon pour fégnal ko fi rek né lima wax xamna lan la té ragaluma ko té lima def ñëmé nako ku fokk né tam bi nga am lo ma dajalel su audio bi gëné dina la wax ma kan ño doon wax wala kan moko jallalé té dina ci woné ay firnde yu lèr luma am man tam ci suma mobile lo xamné dama ko jël déncha ko kon ciowli ciowli yeb borom dej bi mën na joy di jam waye limu bëgg digeural moy ken mënul ma xoxatal parce que dem na ñena sa ci wa UDP ñu ma traiter di ma yone ay message am ne yeb mang ko am suma mobile dama ko des screenshot ma den ciako yene ay suñ audio sa dama ko def forward ci suma private line bi in case soko delete amna fuma ko backup kon man li ma def xamna ko way pour woné ñeb ne niñ dal ñu tay liñ bëgg ci man buñ ko am ñaari ndé li tax doomi adama di ragal suma boss dafa rot ut na ko te gisuma ko man awma luma ragal togn lay moytu ak wax lu dega ñaarel ko fokk ne mën na ma xoxatal pour luma bëgga def bu mako def boromam joomna man suma rombe duma gestu
ci lima outali ak fuma jëm lool rek la gis duma koy dox di gestu suma ganam li bëggon na ko leer dudu jaay yena ko deggalor mune mom ragal daf ko rot mu sét ko gisut ko kon ken mënu ko xoxatal kon ki mom limay wax ñor nako te deggeer na waaw dudu ja batay ñuy wax joxoñ nañ fi APRC barami tuuma bu nek luubal xaaliss rew ray ay nit def lu nek ma am nak touti jaxlé su fekente ne yeen wax ngeen ne ku ngeen ngemba mu dem te lolu yeb teggu ci sen taw ndax lolu non len ay waxtaan la rek wala comme nakala fataajo ndax duñ ne nit mo fi ray nit mo fi satcha xaliss ba pare mu eulbeuti ku ne mom comme ngembu du dem lo ci djublu ak lool fan la teb wa lool am na solo APRC nekkon na ci nguur ñaar fukki at yo xamne liñ def ci rew mi umpu ken am na ño xamne sa lu bax lañ gis fofu rek lañ ko tenkal lool lañu wax am ko xamne nak mom bugut la bugut lu jégué ci yow say recce recce sa manke manke ak sa lu bon mom lu rek lay xol yonam nekku ci lu bax lo fi dess ñeneen ñi ci dess nak baxna bonna ñom dañu jël yépp tek ko ku am lu bax wala mëna am lu bon doomi adama di la mo wéy nguur lolu moy diko sos amu ben nguur ci adina boy konté ak deka bu muñ ci nek ku amul lu bon recci recci wala manke manke lolu amul ñun nangu nañ suñu jumté mota ki jité parti bi di Raad Honorable Fabakary Tombok Diatam bi yagna diko wax té kaddom ñu musa garal yépp man bokkana ci lima ci gëna tamu lima gëna neex moy jamono buñu nekké ci nguur mu né njumté yiñ def nguuri coalition bi biñ ñëwé mu né nañ fexé bé buñ ko bam tuwaat buñ ko répétat mu né ñun jamono buñu nekké ci nguur opposition bi niñ daan doxalé té jaddu wu jaarul yoon ñun tam dinañ fexé bé duñ ko def duñ jaar ci yoon yoy té santé yalla dipi APRC nekké ci opposition ñu ngi jëmalé juroomi at kèn musuta né APRC yaxana fi loi ñu santé ko yaal kèn musuta né APRC genn na yëngu bé fitna am ci réew mi kèn musuta né APRC yéenem moy wax ay kaddu yu ñaaw wala jur luy jur torof torof ci rew kon ñun suñ wala def nañ ko dox ko bem mat ñepp mu nañ ko seddo sédé mbolo am nañ ko waye fep sa yu gënné rek jamm la ñoo woté togn nañ ñu place yu bari gañ ci nit ñi sanni leen xeer man ka man ku da bu sumba la ñaar be ñetti yoon fekk señ ñu talindi ñaar yoon ya xafa ay moto lepp waye kenn musuta gis APRC def lu mel mom kon dama gumne kepp ko amne domi rew bu bax la warna rafet lolu ci APRC biñu nek ci nguur nak liñ gis ne nguuri APRC mo ko liggey te du lu rafet ñom ño am doole pour topako set ko li ci loi wax ñu jël sen matuway ak sen dogal amuñ ci ben xaar mayal mo xam jane commission la TRRC bi la lepp luñ fi mëna sos ñun tay amuñ doole bi ñom ño nek ci nguur ño am doole te ñun waxuñ ne du fi am lepp lu fe dox ci rew bi ñun nangu nañ ko waye bokk ak nit liggey nga laaj lu am solo tay dañu xamne sa ñu ngi bir APRC dañ gis ne ñun waru ñoo bok ak NPP waru ñoo liggey ak president Adama Barrow liko waral ñu ne munut he is incompetent lu ñoo ci angalé munuta doxal ñi ne ñu ne dafa clueless moy amut xam xam ci lu nekk ñu bari ñu ne orkat la leppalum digé du ko def lu nekk ñu ko ko en nit ki jikom jikom la ni mel won la mel yow dafa am li nga bëgga lool ngay xool ne suma ko défé ak diiw dina isi yokati réew mi mu dem kanam dafa sacrifice lu nekk ñu ko lim ñun defuñ ko nekkuñ fa won té bokkuñ ci loolu demba la li xew demba ñun fekkewuñ yeg nañ ne li mo am ci ay netal yalla moy ki gëna xam waye ñun dañ ne tay ak elek na nit ñi deglu bu baax APRC dafa ne tay fiñ toll mbiri doxul ñun ñu ne dañ bëgga mu dox munut dañ ko bëgga jappalé mu mun xamut dañ ko bëgga jappalé mu xam loolu gisuma ne kenn dina taxaw ne du fi am lajal sa bopa yaay kam li xew demba bokkuñ ci dama bëgga wax bi mu leer waxuñ ne amut wala ñi ko waruñ ko wax ñomi neen la ño xam ñun tay lañ wax ak elek dañ bëgga liggey tay ngir elek mu baax so taxawé ne lolu du fi am nga laaj sa bopa yaay kan
waye demba li mo fi ñaaw tay mu nta bax ele ken du ko defar lolu amul fen demba demba te dañ ne adina ñetti fan la demba tay ak ele demba nak ñun bokku ñun tay lañ am pour ele ba waxuñ ne suñ duggé ci nguur lepp dina bax dedet dañ ne dañ ñew pour liggéey ku liggéey nak am dara legui nañ ñu may ñun tam ñu liggéey su ko yalla dogalé ñu xol lan lañ mëna am pour réew mi Gambia moñu taxajok way li xew demba ak ñiko wax diko bamtu ñun ñune suñ yoon neeku ci xam nga suñ yoon ci lu nekk ñu gis lo xamne du lu baax ñu fexé naka lañ ku dindé ak suñ lox mënuñ ko ñu dindi ko ak suñ lamagne mënuñ ko nak duñ ci contane dinañ ci mer ngir li santane diiné la mu leer yonent bi sallalahu alayhi wasallam mo ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi kepp ko gis lu bon lu ñaaw ci yeen waxut nako gene nako wéci ak loxom wéci nak li bon defa nek ngay gene def lu baax wéci ko amna wéci borom mom ñu ne legelegi du gene li fa nek def fa lenen way bokana ci lu ñoo wa ikram moy jox nit ki ay gift ci joxe ak yengatu moy isi wéci ko wa illam yastati' muné fabi lisanihi munu loko wéci ak sa loxo muné salamen moy wax ko wax bi du ngagna du khasaté du dolé wax bu neex lu bari la mëna défal wax ci yar ak téguin lu bari la mëna défal kon suñu wéy wéci ko ak salamen du nga atak borom diko saga wala diko khas dédé diiné dafa bëgga rafétal wa illam yastati' muné fabi qalbihi munu loko wéci ci kaddu bu rafét wax bo xamné wax bu leer la luy indi jamma luy doxal mune nga bañ ko ci sa xol moy mbiri bum la neex mer ci mune wa zalika ad'afu al-iman moy gum yalla nak bu gene soufé nga gis luy dox nga mer nopé ko ci gum yalla bu soufé la bokka waxu gum lo yalla gum ga yalla waye ki jëf gorgolu ak la meñam mo la opalé ki jëf ak loxom mo la opalé yow am nga waye bu tuti nga am kon nañ bayyi xel né politique du nono diw li la fi def lu ñaaw la rek dang ko wara ngaña dang ko wara tutil dang ko wara doyalil dang ko wara saga buñ di faté né ay julit lañ islam dafa am solo ngir emul adina fi elek al-akhirah dafa am lolu nañ ko bay xel bu baax kon li la bëgg digeural li xew demba ñun defuñ bokkuñ fekkewuñ ñun tay ak elek lañ am ligey tay pour elek baax li moy taxaway APRC